maa ko téye woon xam nga waxoon naa la ne adadu abyaat bi sirrul xaqiqatil muhammadiya sirrul xaqiqatil muhammadiya mooy mahabbatullahi damay dali beneen tey mahabbatullahi du d'accord nga ni mooy sirrul xaqiqatil muhammadiya boo wàññee mahabbatullahi nuun ya la lay jox miim ñeen fukk la xaalon ko juróom ñett la booleen muy ñeen fukk ak juróom ñett boo ko booleeg baa ñaar la muy juróom fukk boo ko booleeg taagi xëla juróom la du juróom fukk ak juróom la boo ko booleeg allahu bi 61 da lay jox 121 mooy sirru nuuniya makmini ala damani yaa daadu yow daadu way xaki jooy naa la nëbbi ini soloma li nga may solo mooy atahtaanul uyuuni ndax dotti gi sa bët yi dotti rangoñ bi mu ngi sosoo li ko kuude mooy zikril baani fàttaliku gi ngay fàttaliku garabi baan yi baan garab la gu arab yi xam ci ñun mag ñit dañuy buñ la koy jàngal dañu la naan mook garab bu jar ñoo niroo wax ma waaw kay jazakallahu xayran bii moom sama waaye ko liggéey moom tam bii baax na tabarakallahu jazahullahu xayran yaa ma joxoon bi am jazakallahu xayran yàlla na yàlla fay la yow sama góor gi ci daan nekk yàlla na yàlla fay ko yow yokk leeram bu bari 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 wax ma axibaaluki ndax bu mu jokkoo yi am sama digganteeg yow fii baynin mu ngi jokk ba léegi am wala bi baynin dog na bu mu cofeel yi nga am li ushaaqin ñeel way sopp yi dëkke ca raamata xabbiriini informé ma lay firi xifii taxawal li tax ma sant la nga taxaw mooy dama bëgg mag yow ñu ànd nab ki ñu jooy al ahibata soppeya kay ndax ci jooy gi nu daawi ñu facci danan soŋoŋ sos fii naa mu ngi nekk ci sunu biiri xol ñu faje soŋoŋ nga bi ijra ishuuni ci dawal sunuy rangooñ ne woon naa la asha'nu mooy majrat dam'i waaye dañoo jël ak dam'u tudde ko majaazan ilaa ma bakañ ilaa ji ilaa ji wuti alxaaya la ji ñu doon binde yaa shiddatul ittisaal moo tax ñu def ko lam alif maa ji it way wi moo tax ñu indi ci alif gi siinoo ilaama lay doon waaye way tax mu ni ilaama ba kañ te liina ngay àgg ci dootoo gañ tañlu maa laa ta'taliina ñu dagg laaga bi kay yi xal bi ci di ñaas sama xol bi di ko ñaase bi naaril xubbi
ci cof safaraw cofeel te nga ko ci ñaas kay yen ñaas goo xam ni xayra huunin gu mitti la ci olof xayra huunin mooy gu ndànkuwul gu doyadiwul kon mooy gu mitti yow gis naa ni tuiriina al hawa dangay abal cofeel fi kulli yawmin bëccëg bu nekk nga abal cofeel mu dan gobar mooy paaka bu rëy tafril fuaada mu ci dog sama fuaad sama xol ma al uwatiini ak sama buumi xol ñu koy wax 20 giga mag ma ni xaaral ma dimbalee taaliba loo xam ne lii bu ko waxee kenn du ko weddi mu ni ko lan mu tudde ko Maodo natt ko ci nuun mooy Maodo Maodo juróom fukk la nuun juróom fukk la téere bi riyu zamaan la tudd gis nga bi ma mag ñiy waajal pour ma nekk zuti laa bindi looloo ma yóbbu école tubaab ma jàng fa ba man moo fléché muy sama yitte nag ba ñi ma xam ñépp xam nañ ni champion laa ci gis nga riyun une rasade c'est une eau de source yàlla eau de source la wax Maodo tuddee ko rasade az-zam'aanu un assoiffé mooy koo xam ni son eau a tari sous terre ki ndoxam ñiis ci suuf moo mar Maodo ni li nandal ki mar fekk yàlla def ni bu seen ndox ñiisee ki leen di indil ndox mu teey bu seen ndox ñiisee mooy bu ngeen maree ki leen di indil ndox mu teey maa'un ma'iinun mooy riyun man asbaha maa'uhu gawran mooy zam'aanun Maodo mooy nuun barke yàlla ku bu ngeen gisee na am ku ñëw weddi alquran la ak preuve yi mooy li tax Maodo ni na nëbbatu 129 ans wa ma kazaba zamanu bi an atana wa nahnu zawu ightirarin bil hajun que na fay 129 ans nous parvenir nous trouvant bernés par la diversion wala de loolu traduction way wow ndax 129 ans moo desoon ci xuruunu almuqarrabina min al axirina bi ko Maodoy bind te booba moom mu ngi am fanweeri at mu ni na nëbbatu ba 129 ans yi passé mu door a feeñ ndax tant que ñiy nekk ci période xuruuni Maodo cheikh ay nandale lahu wirdun yunaqiu min sadana fama fina sadin gis nga góor gi moo jëkk junj ni affaire bi du seen affaire ñoom ñun ñoo ko moom ndax mu ngi tiim riyu zamaan Maodo baayam bind ko mu ni maa fina sadin mooy ni lii suñu yoon nekku ci ñi mara ko moom bis buñ ko ak bu ëgsee dinañ ko jël moo tax Mawlaaya bi mu jotee jigee dama ni def na jëfi Yuusufa jë lii bi wut ko jotee Mawlaaya Abdul Aziz Al Amin wallahi amin la na Yuusufa defee woon la defee falamma jahazahum bi jihazihim mooy ba mu ñu dajalee ñun waa daara ji ni ñu seet seen affaire bi jaala siqayata fi rahli aqihi mooy fi mu ko dugalee ci sama biir ma xam ko
suma azana muazinun baynahum ayyuhal iru innakum la saariquuna mooy ñun ñëpp mënuñu dem leen ngeen seeti ko fa bada bi awiyatihim qabla wi'aa'i axiihi mu commencé gaayam ma doon seetandool yëpp ku ci nekk mu sant la nag summa staxrajaha min wi'aa'i axiihi man yéen xamu leen sax fii xamu leen sax noonu la demee moo tax la ma miti rek mooy dërs bu mujj bi mu mujj jox te jotuma koo jox insha allah ñun ñoo koy bokk fii looloo génne arrahman dërs bu mujj ba moo ma yëgal ni nuun gi ndekete nuunu arrahman la yàlla académie jàngale alquran ba yonent bi ñëwee ba muftu di wal arrahmanu la ko dénk arrahmanu allama alquran mu dagg arrahmanu nag ni alif lam ra tilka ayatul kitabil hakim kitabun uhkimat ayatuhu summa fussilat ak yooyu mu wax ci alif lam ra jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu géré awwalina axirina ñëw xanaa ko ne xaamim nuuna ci desoon mu dagg nuun nga indi xaamim kese muy cheikh na Tidiane yi mag mu mag radiyallahu taala anhu mu nandal al muqarrabina min al axirina na mu daan waxe ana saaqil muqarrabina min al axirina waaye nag baadama staqaamu ginnaaw istiqaama amatul kon asbaxal maa u xawran bi mu laata dem mu jël ku bokk ci xuróon yooya ni ko yow iti bi ma in ma inin liman yusbixu maahum xawran ëllëg mu bind ko bàyyi ko fi muy nuuniya mu jël nuun ga ca desoon def ko muy rawi alif lam ra jeex na xaamim jeex na nuun doo nga fi desoon mu jël nuun go def ko arrawiyu lu muy firi mooy lii indi mooy gàtt bi ñuy teg ndox mi bu ñuy voyager am leen mu jël nuun ba def ko rawi indil ñu maa an bi nga xamee ni ginnaaw wa an lawistaqaamu ala tariqati la asqaynahum maa an gadaxan loolu la cheikh moom tariq ala tariqati moo tax alquran boobu ak tariqa dog nga ci nekk am alif ak lam di mu arraf ñu jox ko cheikh kon ñooña lañu ni ñi amoon ndox lañu ni inasbaha ma'ukum xawran ginnaaw charte ba moo doon istiqaama kon xawrul maa i mooy ñu ñàkk istiqaama bu istiqaama amatul mooy inasbaha ma'ukum xawran foofu la ni fallazi yaatikum fa man yaatikum alquran yàlla ala ilmin la koy xamale ñi ma jàngal ñépp man ji istifham inkaar yi lañ ma ko jàngale woon waaye bi ma mag mi jàngal def ko ne du istifham inkaar yi ismu mawsul la dindi ko nag kenn jéem koo dindi demal xaw ma fan ñu jéem a dindi lool man la nekk loolu la wax daf ni cheikh rabba bila xalwatin asxaabahu alanan xatta istaqaamu mooy charte ba te yàlla daf ni law istaqaamu loo nga xam ni istaqaamu moo tax yasqi yàlla la asqaynaahum la waxoon dinaa leen boole ku leen nandal loolu la hamza bu tadiya bi di jëriñ saxaa mooy nandal na asxaa wutal na ku ko nandal arab nag dañ naan saxaa ak asxaa benn la kaay ma yëgal la du benn yàlla du indi xaraf te du muy ziyaada wala den daa am njariñ asl nga koy delloo la asqaynaahum dinaa leen boole ku leen nandal ka mu leen booleel mu leen di nandal mooy cheikh moo tax Serigne Babacar wax ni yasqi waxul yusqi yasqi la wax moom moo daan nandal waaye baax dama staqaam wala leen daan nandal waaye seenu mbaax tax nañu waajal ñu ba ñun xam nañ ni addiinu yaudu gariban kama bada ñun duñ fi fekk ihsaan duñ fi fekk iman islam kese lañ fi fekk
mais islam bu yàlla d'accord ba ñu ne raditu lakumul islaama diinan raditu laka kaza lu matul nga tudd ko ni raditu laka kaza tudd lu mat mooy ne xam naa ne manoo matale lépp mais boo indee bii ma jàppe ko lépp looloy raditu lakumul islaama diinan. Je vous agrée l'islam comme une religion parfaite te une religion parfaite islam ak iman ak ihsan lay doon wala déet ginnaaw weer yëpp a ngi sunu kanam ginnaaw alquran bu nekk nuunu ye kese la ñuy jàng mën na am fu ñu toll ci saga bi sax maanaam fa ma ci jaar ndax ba ma ci amee ndigal daa am ko ma ci orienté ci biir orientation bi mu ma ci guidé bu ma naree jeng moo may redressé bu ma ci xamatul dara moo may renforcer ba ma egsi ci fii muy Mawlaay Abdul Aziz Al Amin yal na yàlla yokk leeram noonu la demee gis naa fii Mor Ndiaye xaw ma Imam Mor Ndiaye jàkkaam la ma Mawlaay jëkk a defet xaw ma test la xaw ma keroog ñëpp tiit yabal ma fa ma dem ba àgg mu woote ni ma bul door te ñëwuma crête waaw li ma leen wax démb ci nuuru yak li lépp ma toog ci kanamam lépp ma ni ginnaaw lii maa ngi koy wax nit ñi di ci wax lu ne ci kanamu Mawlaaya laa koy waxe mu confirmé bàyyi ma continuer nag di def samay recherche summa staxrajaha min wi'aa'i axiihi jalaala wax noonu la demee de jazaahu llahu xayran fatiha salaatul fatiha اللهم إنا نستودعك ما علمتناه فاردده إلينا إن الحاجة إليه ولا تنسناه يا رب العالمين يا أرحم الراحمين بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مولاي